asalaamaaleykum wa rahmatullah professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar baax di fàttali ñu ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñoo ngi ñëw ci vidéo tay bi ci plante de la semaine plante de la semaine comme ni nga ko xamee chaque semaine day am garab yoo xam ne day sax ci réew mi ñu ñëw ci nga waxtaanee li nga xam ne xam nga ko ci wàllum njariñ ci wàllum wér-gu-yaram. su ko defee nit ñi mën a bàyyi xel plante boobu mën a xam tam nuñ koy jëfandikoo parce que léegi-léeg sax nit dina xam ne garab sàngam dana faj mais du xam lu muy faj. wala moo xam garab sàngam dana faj xam li muy faj mais niñ ko utilisation bi ñu koy utiliser ba mu efficace ci faj bi du ko xam. bu ko defee mën na ko yàgg jël du ko indil benn résultat. te loolu dafa am solo trop maanaam nga xam ni mbir bi day faj mais nan lay faj waaw loolu c'est très important. tey nag moo tax dañuy ñëw ci garab gi nga xamante ni moom mooy looro. bëri na nag lu may dégg man xasum looro waaw xaw ma nag ndax xas ma doon ngay fajam déet la après dañ si ñëw ci vidéo bi. mais xasum looro daal moo gën a siiw. moo gën a siiw waaw. voilà tey ci loolu la ñu ñëw professeur. ñu bëggoon a xam xasum looro lan mooy ay njariñam ci wàllum faj ak tam nen lañ koy jëfandikoo ci wàllum faj. waaw sëñ Pape xam nga looro. dafa nekk garab goo xam ne dafa mystique. ci garabu mystique yi la bokk. ci garabu mystique yi nag bu ma ko waxee mooy ñi gëstu turu yàlla. moo koy faral di wax toujours ci émission yi. ni leen looro. mag ñi dëgg-dëgg. li tax ñu koy téye. mooy dafa tolloog benn turu yàlla. bu ñuy wax kun fayakoonu. kun fayakoon. waaw te kun fayakoonu. mooy yàlla amalu yàlla gi naan mu nekkal di wax dara ni ko nekkal rek loolu nekk. loolu naan yàlla mooy borom kun fayakoon. de kun fayakoon boobu boo ko déchiffré boo ko bindee. day nekk 236. exemple xam nga kun ñu ngi koy bindee keef. ak nuun. keef gi 20 la nuun gi. 50. muy 70. fayakoonu. faa gi 80 la. yaa gi 10 la. keef gi 20 la. waa gi ko xëcc 6 la. nuun gi 30 la. donc kun fayakoonu boo ko boolee muy 236. 236. léegi nag looro boo ko bindee. looro soo ko bindee day nekk 236. ñooy tolloo laam gi 30 la. waa gi 6. raa gi 200 bi 236. d'accord donc gis nga donc kun fekkoon ak mu looro benn secret la moo tax mag ñi genre tur yooyu di tombeek yenn garab yi dañ koy boole. am nañ sax yoo xam ne ci baatin dina am ay yu ñu ci bind di am dañ koy booleel ak yooyu demee noonu. bu ko defee nag moo tax ñu bëri bu ñu la boole joxee benn sangat. ñu la boole ko garab nangam ak nangam. gis nga am na lu ci wàllu mystique luy tax quoi. donc moo taxoon mag ñi ñu bëri dañ koy fonk. li nga wax nag ci looro xas bi moo gën a siiw. xasu looro moom parce que dafa nekk loo xamante ni dafa baax maanaam ci wàllu surtout. fatiguement général. ci wàllu coono. da cee baax wala ci dog-dog ba ci ñu dog. carrément. nga xam dañoo tooy. mag ñi daan nañ ko faral di jëfandikoo. jamono moo soppeeku nag. mais bu njëkk mag ñi dañ daan togg ak ginaar exemple. ginaaru olof nag laa wax. boo ko toggee ginaar olof maanaam ni ñu koy toggee mooy da ngay baxal ndox mi. ak ree ak xas bi. ba mu ñor. nga seppi ko teg ne. léegi nga jël ginaar gi toggee ko ñu ndox moomu. supp ko noonu waaw. nga lekk di ko naan. léegi nag jamono dem na ba avancé. léegi defatuñ ko ginaar. mais ñu ci bëri léegi meew nga koy booleel ba amee sa meew gloria wala yaa xam meew boo ko booleel. meewu pëndax wala meewu sunguf wala meewu ndox. yaa xam ban façon meew nga wut xasu looro. baxal ko ba mu ñor nga boole ko ak meew di ko naan. moom wexul deful dara boo ko suukaree comme kénké di baax. léegi ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général wala ñu am tooy. wala ñu am ba li ñuy wax dog-dog. tamit yooyu daf koy saafara. d'accord mais tamit ni reen bi di faje noonu la xob yi tamit di faje mais xas bi nag moo gën a siiw ci comme ni nga ko waxee noonu. donc baax na tamit ci li ñuy wax hémorroïde. ñi amee hémorroïde mën nañ koy utiliser. ñi nga xam dañu amee tension buy yéeg. li ñuy wax hypertension artérielle. aussi looro bi baax na ci moo xam xob yi la wala kii bi. xas bi. mën nañ koy utiliser. ñi nga xam ne dañoo am sibiru aussi. sibiru bu chronique wala bu yàgg seen yaram wala boo xam ne mi ngi leen doog a dal. su ñu amee xasu looro aussi. baxal ko di ko naan mën na leen a saafara. même ba ci ñi amee diabète. diabète looro bi baax na ci ñoom day wàcc suukar bi. li ñuy wax les douleurs musculaires et articulaires nga xam ne articulation yi wala yax yi ñooy metti. donc bu ñu amee xasu looro boobu wala xob yi tamit bu ñu ci am baax na. di ko naan baax na.
su fekkee ñi nga xam ne ñoo am ay góom moom it bu ñu amee xob yi def ko sunguf jël sunguf boobu di ko ci tay ci góom yi tamit yàlla dina def mu gaaw a wér. waaw ñi nga xam ne dañu amee infection surtout suñu mbokku jigéen ñi tamit bu ñu amee xasu looro boobu di ko naan lu bëri infection boobu mën na dem ba dañ. même ñi nga xamante sax dañuy dem ba nga xamante ni seen kanam gi day xeeñ ak yooyu suñ koy utiliser lu yàgg nag mën na dem ba odeur boobu mën na dañ. ñi nga xam dañoo amee ulcère muy góom ak góom bu mënti nekk rek moo xam bi góomu mbàq la ci biir wala góom bu génn ci kaw yaram bi tamit bu ñu amee kii boobu di ko naan baax na ci ñoom. donc moom it day yokk la digestion. ñi nga xam dañoo am problème mu digérer bu ñu lekkee du gaaw a rees aussi xasu looro boobu bu ñu koy utiliser dina baax ci ñoom. ñu fàttali leen ni rek bu amee xas bi baax na ci yi may wax ni bu amee xob yi baax na waaw mais bu dee ci wàllu coono bi ñu doon wax nag xas bi moo gën. waaw ci wàllu tooy fatiguement yooyu xas bi moo gën ak sëqët tamit ak bronchite yaa ma problème dënn ak yooyu xas bi baax na ci nga boole kook sa meew suukar bu la neexee di naan bu fekkee amoo jabet soo amee jabet moom doo ko suukar donc les douleurs abdominales ñi xam ne ñu amee problème biir buy metti yu demee noonu tamit bu ñuy utiliser xasu looro bi di ko daan yàlla mën na ci def saafara lu bari. ñi nga xam ne dañu am problème mu règle seen règle du normal su ñëwee tey ñëwaat du ñëwaat wala yu demee noonu su ñu amee xasu looro bi tamit di ko naan yàlla mën na ko saafara kon gis nga Pape looro bëri na lu muy faj. masha Allah loolu bëri na lu muy faj mi ngi noonu nag xam ko baax na te jafewut waaw yow garab la ko xam ne am na ci réew mi te jaay ko def dañ koy jaay dañ koy yor léegi nag bu dee ci dosage yi lañ bëggoon xam comme ci yan quantité nga ci mën a baax ci waaw moom du garab gu toxique du garab gu toxique maanaam weexul deful dara loo ci naan lu bari tamit du la wàññi dara mais dafa dadal góob bi neexul nag dafa xaw a dadam bu amul suukar donc loolu tamit taxul mu toxique maanaam boo ci naanee lu bari tamit du la wàññi dara mais du tee nag da nga ci naan lu yam donc soo amee sa ngëbu loxo exemple wala neexee baxa ko ci benn litre ndox rek wala ñaari litre nga def ñaari ngëb ci ñaari litre baxal ba mu ñor nga xent jël ndox moomu di naan moom bu fekkee ne da ngay def sa meew ak yooyu mën nga ci naan kaas ba mu fees boo xëyee naan bu guddee nga naan d'accord waaw su fekk suba ngoon ñaari yoon su fekkee nag nit ki dafa amee sëqët bu metti loo xam ne dem nañ ba koy jaawale tuberculose ak yu demee noonu wala mu amee bronchite bu metti donc su boobaa mën na koy def ci meewam mais mu wut karité defaale ko ci tàngaay bi su ko bàyyee ba mu sedd ba karité gi sedd moom mu naan ko donc loolu tamit baax na ci trop bu ko def dina raxas dënn beeg yooyu d'accord incha allah loolu yaakaar naa leer na professeur jërëjëf